wallahi ku sàggan ba guddi yi romb fekk jóguloo ci julli, jóguloo ci ñaan, jóguloo ci jooy, jóguloo ci jéggalu, wallahi moom mooy ki perte dëgg-dëgg. subhanallah guddi yi subhanallah faqad mada mu'zamu shahr walakin baqiya a'zamu shahr. lu ëpp solo moom moo des nii. subhanallah mbokk yi, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yàlla yow yaay koy jéggalaate par excellence, yaay ko bëgg jéggale. jéggal ma. su yàlla nangoo loolu dootoo amati problème, mujj bu rafet incha allah di nga ko am. su yàlla nangoo ñaan boobu bàmmeel doo fa am problème, leer nga fay am ak texe. yowmal qiyaama waxi noppi ba biir aljanna. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu. kon mbokk, même jigéen ñoo xam ne dañoo gis mbaax mënuñoo julli bi guddi mooy buñ ko nelaw, nañu jóg ñaan, nañu jóg jooy, nañu jóg def ay azkar, nañu jóg jéggalu yàlla, nañu jóg même jàng ci alquran. yàlla nangul ñu suñuy ñaan, yàlla na yàlla nangul ñu, may ñu laylatul qadr. kon li des lu tuuti la, bul ci nelaw, jógal gaaw nga julli, nga jooy, nga ñaan, yàlla nangul la texe, may la texe yow ak sa njaboot, yow ak encore ak sa dëkkandoo yi, nga ñaanal say wayjur ñi fi des ak ñi gaañu. mbokk yi kon buñ perdre suñu temps, mooy li des li lu am solo la. su dee am nga ci laylatul qadr 83 ans d'adoration, 1000 mois, junni weer, boo dajeeg moom yow yaa ëppale ku jaamu yàlla junni weer. kon kan ci ñun mooy tardé loolu? j'espère que du yow.